sama gars yi dal leen nag jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a woon nan ngeen def par exemple ba nga xam ne am na fichier yoo xam ne dañuy bañ a supprimer wu par exemple comme bii nii su ma defee par exemple comme ça par exemple su ma defee nii pour supprimer ko gis nga day def message bii la may afficher voilà léegi bii nii nag laa leen woon nan ngeen genre fichier laa leen woon nan ngeen def ba supprimer ko voilà léegi même soo lee gis nga da lay wax ne fichier bi da nga ko ubbi te ubbi wuñ ko gis nga voilà mais dama leen bëggoon woon nan ngeen def ba mën a supprimer genre fichier yi voilà sans plus tarder gars yi ñu dem ci mbir mi. léegi pour nga def nag am na dañuy télécharger benn logiciel par exemple dañuy dem Google léegi dañuy télécharger par exemple Unlocker léegi Unlocker la ñuy télécharger léegi man moom bi ci kaw laa ko télécharger voilà mais mën ngeen a jël bu leen neex léegi soo leen ko télécharger mën ngeen a installer directement voilà léegi soo ko télécharger ba installer ko ba pare léegi pour installer ko yomb na suivant dara nit voilà y a pas de complication quoi voilà léegi nag soo leen pare da ngeen ni mën nañoo fermer xaaral nañu fermer dañuy retourner léegi ci fichier bi léegi ñu def clic droit léegi da nga gis Unlocker gis nga Unlocker fii léegi ñu accepter voilà léegi fii da ngay def gis nga aucune action la nekk léegi mën nga effacer renommer wala déplacer yow yaa xool li nga bëgg a def ci fichier bi te fichier bañ koo def voilà léegi fii loo ko defloo fii rek lay def léegi par exemple fekkoon effacer la parce que ñun effacer sax luñ bëgg a def léegi fekkee renommer la mën ngeen def fii renommer fekkee déplacer la yéen ngeen sélectionner déplacer voilà yéenay xool action bi ngeen bëgg mais ñun effacer luñ bëgg dañ ko bëgg supprimer sax soxla wuñ ko léegi après mu def valider léegi ñu patienter tuuti voilà léegi ñu xaar tuuti moom day forcer suppression voilà léegi ñu xaar tuuti mu supprimer ko gis na mu ngi charger noonu voilà léegi nag fekkee dafa am ay fichiers yu bari yu nekk ci biir c'est normal gis nga benn par benn la koy supprimer ba pare voilà gis nga jeex na léegi supprimer nañ ko affaire bi le fichier bi nga xam ne ba fa bañoon supprimer carrément waa kay jaa ngeen jëf sama gars yi fii la ñuy yemale vidéo fekkee vidéo bi neex na ñaa ngeen abonné te partage sama gars yi jaa ngeen jëf